salaamaaleykum Banzo. waaw maaleykum salaam. Aliou présenté wul waa Dakar 7 la. waa Dakar 7 maa ngi leen di nuyu di leen siyaar c'est Ibrahima Soriba Gueye plus connu sous le nom de Barrisson acteur. de la série Nafi. Banzo tey lan moo la tax a ñëw nga gisee événement bu Pape Diouf bi. waaw franchement content rek parce que bon xam nga nit woote nga wuyu si ko dafa neex donc et on a tous vu le public qui a été là donc franchement nous on est ravis d'être là pour soutenir un grand frère un idole et ça fait plaisir quand même ça fait plaisir. Et voilà, si tu avais quelque chose à dire à Pape Diouf, qu'est-ce que tu allais lui conseiller? Juste courage hein, parce que c'est un milieu pas facile. C'est pas un milieu facile comme on dit mais bon xam nga nit moom soo gëmee leen di ko def rek boole ci bëgg ko moom gëm naa ne coono bi doo ko yëg donc du courage et voilà qu'il persévère et inchallah lu mu bëgg dina ko am. Comment tu vis la série le Nafi là? Ah ok. waaw Nafi c'est une série comme toute autre série en Afrique comme li ñuy wax rek série bu yëngal jamono la rek Pod et Marichou moo fi nekkoon Nafi fi ñëwoon Nafi fi nekk léegi même structure de production bi la bon ça va on le vit bien on le gère bien il y a eu nos aînés qui nous ont un peu aidés par rapport à ça. Ça va avec Sonia ça va ñu ngi gérer ndànk rek damay bañ wax gars yi xam lu si topp quoi mais bon inchallah bientôt rek inchallah. Ok merci à vous.